Salam alaikum, Dalen Jam Sud Dakar. Touba, 16 janvier 2026. 5 heures du matin, jamono ji dëkk bi yëpp ñu ngi préparé pour julli fajar. waaye am na si koo xamante ne loolu nekkul yiitem lu nekk yiitem moo di dugg si kër jàmbur yi di xool lu mu sàcc te fu mu dugg nag moo di résidence bu association des disciples de Serigne Saliou Mbacké mu doon lu doy waar trop nañ dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko pour ñëpp mën seet jot loolu su weesoo mën nañ dem. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen nuyu baax ci leen jaare yow mi dégg suñu kàddu wala nga jot ci vidéo bi ñoo ngi sàkku nga partagé ñu ko ba mu yaatu lool. ci bisub mercredi le 7 janvier 2026 bi 3 heures du matin jotee fee nga xam ne moo di diwaanu Touba ci quartier bi nga xam ne moo di Touba Njaareem benn samba booy dem ci kër gi nga xam ne mooy kërug daayira ndawi Serigne Saliou ànd liggéeyal borom Xelkom nga xam ne moom lañ def seenub 16 dafa denc seen i jumtukaay dafa amal seen yenn programme ki ngeen gis noonu nag mu tëb jaare ci beneen kër gu mu jël lool dugg ci biir résidence bu daayira ndawi Serigne Saliou day mel ne dafa maskawu ba du yomba xàmmee bi mu duggee ci kër gi xool xam na ne kër gi li fi nekk mooy ay cin ak ay bool ak jumtukaay yoo xam ne daara ji ñoo ko moom mu xool amul lu mu fa sàcc mu dem jubali fi nga xam ne moo di maktabatu Cheikh Saliou Mbacké nga xam ne dañ fay jàng xasida ak alxuraan ak yenn réunion yi amal foofu lañ koy amalee bi mu xool gisul lu mu fa sàcc nag mu jël écran plat bi nga xam ne ci la ñu amal yenn vidéo yi ak dafa def yenn programme yi bi mu ko jëlee nag foofu la ko wàccee ci kaw balcon bi jaar ak moom noonu jéggi tali bi kon ñi ngi sàkku képp koo xam ne yaa ngi dëkk diwaanu Touba ñu lay jaay écran bu toll nii boo ci amee yenn information mën nga ñu contacter ci numéro boobu 78 114 46 62 jërë ngeen jëf. comme ni ngeen ko gisee mbir mi nii la demee affaire bi doon lu doy waar trop sàcc bi nu mu def pour dugg si biir bâtiment bi sàcc yi si balcon yi la ñuy jaar li tax ñuy jaar foofu moo di ñu bëri seeni buntu balcon duñ ko tëj dañ koy delloo rek bàyyi ko noonu beneen bi si topp mu di lëndëm bi parce que soo amee sa kër wala sa bâtiment mieux vaut nga taal lumière yi nga bàyyi ko noonu loolu moom moo gën a mën a garantir sa sécurité loolu nag su weesoo ana yan mesure dañu mën a teg pour que lii nii bañ a amaat premier bi moo di tourner amee seen kër neen leen repérer point d'entrée yi surtout su fekkee ne da ngeen am kër goo xamante ne da ngeen janox moom beneen bi moo di da leen installer ay lampes yoo xamante ne dafay am système de détecteur de mouvement système yooyu luy seen njëriñ moo di suñ détecté nit moo ñëw lampe yi lay tàkk automatiquement loolu mën na créer benn panique si kenn koo xamante ne dafa bëgg a dugg seen kër daal di fay sàcc vidéo bàyyi nii nag affaire bi doon lu doy waar trop lii rek dee wane ne sàcc yi léegi bàyyi jaune dara bu leen fàtte abonné ngeen partage vidéo te ngeen like ko sur suñuy waxte ba beneen sur 2KDR